léegi Mohamed Ayub sëñ Ousmane nee na bu Mohamed Ayub waxee bismillahi rahmaani rahim kase dina xam ban saar la war a jàng mu doon lu doy war nag c'est que moom loo ko wax rek mu ni moo man léegi acca damay indi bismillahi rahmaani rahim nga wax ma ban saar lay jàng déglu bu baax a baax moom la déglu nag ba mokkal alxuraan moo tax déglul bismillahi rahmaani rahim kahfi Kahfi allahu akbar fu mu tàmbalee alhamdulillahi dégg leen ko Ayub Mohamed Ayub الحمد لله الذي أنزل على عبده ما شاء الله ñu dem ci beneen بسم الله الرحمن الرحيم طه ما acca ñu demaat ci beneen بسم الله الرحمن الرحيم nee na mu'minun nu mu tàmbalee qad aflaha المؤمنون subhanallah بسم الله الرحمن الرحيم Shu'ara nu mu tàmbalee tasin subhanallah lii de doy na waar moom acca bi بسم الله الرحمن الرحيم fu mu tàmbalee alif lam mim ahasiba nas ci lu gën a la ko mën a tuddee léegi jëlaatal بسم الله الرحمن أحزاب. الرحيم ahzab fu mu tàmbalee ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah يا أيها xanaa di nga ma jommal bis moom اتق الله بسم الله الرحمن ياسين. Yaasin الرحيم dégg ياسين nga allahu akbar بسم الله الرحمن صاد. الرحيم dégg nga صاد allahu akbar بسم الله الرحمن الرحيم subhanallah acca nañ demaat ci kaw حميم بسم الله الرحمن الرحيم sajda ألف لام sajda may sajda ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم Hijri nu mu tàmbalee alif lam ra tilka ayatul kitabil qur'anil تلك آيات الكتاب وقرآن بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله بسم الله الرحمن الرحيم نمل. نمل والله. طاسين تلك بسم الله الرحمن الرحيم Ruum nu mu tàmbalee alif lam mim batil wallahi ألف لام lii moom nekk nañ defal ko nag baax na jërëjëf